topp ñu ñëw ci question bu mujj bi muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ngi fi jógee le 15 mars 2017 ba 2026 muy 9 ans am na ko ci biir suuf waaye tey la turam gën a yëkkatiku tey la mbooloom gën a yokk tey la faydoom gën a yokk moom góor googu noonu yaakaar naa xam nga ko ràññee nga ko bu baax liggéey bi mu liggéey ci xadara bi bari na ci wàllu jàngale ci wàllu bind ay téere ku taalif téere la ci waaye ay téere la ku taalif ay téere la ku daan def ay conférence ñi ko njëkk a valoriser ci Sénégal ci la bokk yaakaar naa mu ngi ko njëkk a defee Kaolack ku daan def gàmm la indi gàmm nag ci façon boo xam ne moom moo ko njëkk a def mooy def conférence ci guddi gàmm li ñu xamoon rek mooy bi Ibou Sakho doon def bi sëñ Mansour Seydi Hadji Malick yooyu moom mu ñëw changé ko indi ko ci beneen méthode kon góor la goo xam ne ku teel a comprendre jamono la bi wut parti politique jotee wut na ko def compétition bañ naan gagné na Senghor gagné wu ko lu mën a xew daal moom fexe na bañ ràññee ko ci ku teel a outil économique la préparé boppam man boppam dem na ba jënd benn parti ci Sococim tabaarakallaahu kon kooku boo ñu doon résumé dundam moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ndaw ñu war koo jël exemple mooy kan. Haj Wilane ñu ngi santaat yàlla bu baax tey la 15 mars di anniversaire u Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Aboubacar Sy yàlla ñu yàlla tas ci barkeem. Wilane gis nga 15 mars li ma ci gëm bu ñu xëyoon 7 heures du matin ba 0 heure di teg njàngaleeg Serigne Cheikh du jeex bu ñu xëyoon 7 heures du matin ba 0 heure di teg njàngaleeg Serigne Cheikh du jeex dama déglu muy waxtaan moom Serigne Cheikh ni ci couple la doon wax boo yoree sa soxna mu xëy wax waxinu ko matadi wala mu jëf jëfinu ko matadi Serigne Cheikh nee na li ngay activé ci sa bopp mooy maa aya mat tey xoolal jàngale booba nee na boo yoree sa soxna mu xëy wax waxinu ko matadi mbaa mu jëf jëfinu ko matadi Serigne Cheikh nee na activé le bouton wu maa aya mat waaye bul ne da ngay mbaamlu di nga xam ni maa la gën a nekk mbaam nee na boo ne ko da ngay mbaam lu maa la gën a nekk mbaam Sénégal day bëri ay mbaam te soxloo ñu ay mbaam mi ngi naan xoolal jàngale bi couple bu jël wax jooju rek dund ko seen ànd mën na sofewu muy benn njàngale Serigne Cheikh dama ni bi jàng jotee dafa jàng moo tax boo dégloo ci waxtaanam nee na yenn saa yi ñu ne góor gi dañu koo sol mu ne waaw bu dee dañ maa sol de sondeelu fajar yi fekkewu ko de mooy taal sondeel di jàng ba sondeel ya jeex nee na fu sondeel am ci Tiwaawan jëndi naa ko ngir lan liir ak jàng ma ne Serigne Cheikh bi jàng jotee dafa jàng waaye xoolal bi wut jotee dafa wut xam nga lu toll ni Sococim ñu ne la actionnaire la ca kooku dafa nangoo liggéey kooku du dóor marto de kooku du dóor marto moo tax attention ñii taxaw naan sëriñ diw rëbineem dafa tëju kooku erreur la gis nga suñu sëriñ sii buñ la waxee li ñuy bay ak li ñuy liggéey wala di nga xamante ni ñii du gouvernement mooy tëj seen rëbine maa la wax lii Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy lu baayam daan génne ci ay xaru tabaski bi Serigne Abdoul Aziz Al Amin demee da koo doublé lu baayam daan bay bi Serigne Abdoul Aziz Al Amin demee da koo triplé kon am na ñoo xamante ne seen robinet du tëj mukk ba yowmal qiyam maa la ko wax ma ne Serigne Cheikh bi wut jotee dafa wut ba am moo tax ndimbal yi mu doon def mais ko amul mënoo ko waaye bi wax jotee dafa wax ñaata yoon Serigne Abdoul Aziz moo yoroon calendrier annuel la yoroon ci Serigne Cheikh tey mu nga Kaolack suba ñu ne la mu nga Dakar ginnaaw suba mu nga université mu ngi kër jëmm conférence yooyu mu daan def mooy bi wax jotee mais gis nga nag boo waxee wax am na fooy toll da ngay noppi wazinil kalaama ida nataqta wala takun bi ziyadatin fi kulli naadin taxtubu
bul nekk fu ñu la fekk ngay wax Serigne Cheikh bi wax jotee dafa wax waaye bi noppi jotee dafa noppi moo waral tëjoom bi waaye bi fatu jotee mu fatu bi mu fatoo nag toog waaye ba wuyu ji boromam jotee mu wuyu ji boromam gis nga dundam bi jàng jotee mu jàng bi wut jotee mu wut bi wax jotee mu wax bi fatu jotee mu fatu bi wuyu ji boromam jotee mu bëri na ndaw ñoo xamante ne mës ñoo gis Serigne Cheikh seen bët mës sa tege ci Serigne Cheikh waaye fa ñu toll turu Serigne Cheikh ñu ngi koy dégg ay njàngaleem ñu ngi koy dégg kon Serigne Cheikh 15 mars tey ay njàngaleem lañ ko waroon a teg Serigne télé yëpp tey amul benn émission bu waroon a daw lu dul leen teg njàngale Serigne Cheikh bi ñu ñëwee ne ko Serigne bi diw dafa jaay ngoram dafa ree Wilane yenn saa yi jigéen dem jaay boppam dafa jaay ngorom yenn saa yi nit ñu dénk ko poste de responsabilité jël alal ja jox ko mu ne ko tungaañ lekk dafa jaay ngorom yenn saa yi kilifa wóolu la dénk la alalam nga ne ko tungaañ lekk da ngaa jaay sa ngor yenn saa yi ñu jiital la ci diine ji nga war a waxal yàlla wax ak yonent bi di wax lu arrangé nguur da ngaa jaay sa ngor yenn saa yi nga jiite ci jumaa ji wëlbatiku di doxee noo xamante ne du islam da ngaa jaay sa ngor biñ ñëwee na Serigne Cheikh diw jaay na ngoram mu ne amu ko woon dégg nga lu tax mu ne ni ngor neexee kan moo koy am di ko jaay al xurru xurrun ma lam yatakallam aw yaktub gor su ne gor la fekk waxul wala mu daal di bind Serigne Cheikh bu ñu koy fàttaliku war nañu koo fàttaliku ci fonk rendez-vous ayatul munafiq mandargay naafiq ñett la ida xadasa kazaba koo xamante ne bu waxee wax lu abul wa ida waada xlafa bu la joxee rendez-vous faussé wa ida tumina boo ko wóoloo xaana mu wor la Serigne Cheikh su ma saan di conférence yi kooku ñun ñuy wër di def conférence yëpp war nañ cee jàngataat bu ñu topp nit ñi Serigne Cheikh xamul mu naan def bu ne midi lay ñëw midi mu taxaw ci podium bi ne asalaamualeykum xoolal organiser googu mu organiser dundam kon fa tabarakallahu Serigne Cheikh daal sensu Sénégal la waaye sensu Afrique la waaye sensu adduna bi la gis nga li mu mujjee def ci kër gi ci ay minutes waxuma la bis de du bis ay minutes yu ndaw mu def loo xamante ni kër mën na ko ci guddi jàmm ah jël kii yebal fee jël kii yebal fee jël kii yebal fee xoolal rabbale googu mu rabbale ci rafet googu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin nee na bokk na ci lam ko mujjee wax lépp lu ma waaye di jàppalee mooy nag ma jàppale mooy bennoo kër gi bennoo taalibe bennoo njaboot ci te loolu mooy li nga xamante ne moo war a continuer lu mu fi bàyyi la lu mu fi samp la waaye alhamdulilahi rabbil alamin njaboot jii fi ne ñëpp àndandoo nañ topp ci ginnaaw Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour kon fa tabarakallahu Haj Wilane su may tëj sama kàddu daal mooy Serigne Cheikh yàlla nañu yàlla tas ci barkeem ay njàngaleem daal bu ñu ko doon nafaraat wallahi la nga naan proverbe bu diw nee na nangam diw nee na nangam wallahi boo toppee Serigne Cheikh rek fa tabarakallahu sa àdduna jag sa àllaaxira jag yàlla nañu yàlla tas ci barkeem doy na bu ñu koy présenté kuy sa baay yu na Serigne Babacar Sy kuy sa yaay yu na Soxna Asukana jigéen joogo nga xamante ni imraatun saalihatun jigéen ju yiw jigéen joo xamante ne bu brave jigéen joo xamante ne ku dëgër jigéen joo xamante ne ku nangoon a sonn si njaboot moo tax yàlla jox ko li mu ko jox kon fa tabarakalla yàlla na yàlla tas ci barkeem li dal moo nekkoon kaddu yi Haj Wilane. Hadj Mounirou ñu ngi lay gërëm di rafetlu question yi ñu préparé woon yëpp tontu nga ñu ko am nañ satisfaction nag ci tënk boo xam ne ñiy déglu danañ mën a jëriñu te du yàgg ndax dafa bokk ci xarañteefu jàngale muy tënk te moo jafe nit ñi léegi. ñi ngi jël temps nit ñi rek ci ñàkk mën a tënk ndax da ngay jox conférencier ni ko waxtaanal ñu ci benn thème mu waroon diire ci thème boobu 30 minutes mu def ci 3 heures de temps kooku ñàkk mën a jàngale la waaw yal na yàlla waaw ñooy mujj sonn nga pare nga sànq temps bi nit ñi amoon yëpp yal na yàlla guddal sa fan ñaanal xalifa bi ni nga koy waxee sëñ Babacar Mansour xam nga man sama liggéey bii bokk naa ci seeni kër gi ñi gën a décentralisé ndax am na ñu may tom bi may jëw sax ne Wilane léegi Medina Gounass la aju xam nga nit ñi taalibe yi ndeysaan du ñu bàyyi wax ci benn dañuy yàq daal waaw wallaay dem nañ ci kilifa ne ko Wilane dafa yeeslu Medina Gounass parce que loolu su doon dëgg du ma ko sañ a taxaw di ko wax fii. xam nga lu Serigne Cheikh wax. waaw tuuma alalu gor la. wallahi dëgg la wallahi al azim. Serigne Cheikh nee na boo nee ma yaa def nangam. Serigne Cheikh nee na boo nee ma yaa def nangam. te mu leer ni man maa ko def. war naa koo naqarlu ndax bi ma koy def yëgoo ko
waaye boo nee ma yaa def nangam tamul leer ma ni def ma ko Serigne Cheikh ne du ma teree naan sama café suba teel. kon loolu lu am solo lu mu niru te yooyu yëpp di ay kàcc di loo xam ne dara wéru ci ndax nun rus nañu loolu fasanteeg sëñ Abdou Aziz Al Amin di ko fecc di fas feneen loolu yaakaar naa ne demoonu ko gënal waaye nag yooyu yëpp ñu ngi ko bàyyi leen ak yàlla mu ngi ci kanam waaye yëpp jot nañ ci mu nekk ay wax yoo xam ne yu yàq la rek waaye li ci gën a neex mooy keroog ba ma gisee xalifa bi ànd ak Thierno Cheikh daf maa tontul ndax ci kanamu Thierno Cheikh mu ngi toog ak délégation bi yëpp ak ay doomam mu ne Wilane del dem ci programme diine yëpp te di ko wane loolu doy na ma sëkk moo tax lu waay wax sama yoon nekku ci waaw nun Medina Gounass boo gisee nu jàpp leen Seydi Hadji Malick rekk tax fu ñuy dem di gêné wu ndax kàddu guñ fay wax El Hadji Malick ak njabootam dundu fa gis ñun foo nu gis rek xamal ne ñoo ñog Tiwaawan bu roog sow lanu utiwuñu fa dara dul jokk Seydi Hadji Malick foofa su ko defee ngeen xam ko moom la ñuy dox kër Cheikh Omar moom la ñuy dox Canaba moom la ñuy dox Medina Gounass waaye doxuñu fenn pour uti leneen lu dul Tiwaawan lañ jàpp loolu na ko ñëpp xam